Wah, yun do fen? Kumba waa. Yow bu ma la bàyyi fii ba léegi yaa ngi fi toog nii di xaar di topp kër gi sedd gi yow lan moo la teel a dem liggéeyi. yow léegi dem ña fa am lu ndogoo. yow léegi loo bëgg lan nga bëgg laa wax. ah lan nga bëgg. xanaa nga dem liggéeyi am lu ndogoo. su ko Kumba. gis nga tey man maa demul fenn. dama am ñaari xale góor yi la weng tëdd fii di nelaw man may seen baay yaa ngi dégg daan damay xëy di wuti di leen jox ñuy wan mënuma ko yow sa taabal baa nga nee yaa ngi dégg boo baaxoon sax nga dimbale ma si kii gi si kër gi. taabal bee de moom nga teg bët. waa taabal bee si suba si maam yàlla ba léegi maa ngi toog mënu maa fexe ba dara ja. dàqal bala nag ba ñu koy lekk. ba dara ja. dàqal nag bala ñu koy lekk demal. ay tey ajo yow boobu ba léegi nga toog fii ñee ji nga ne ni ñuy tëddee fedd li yàlla nga ko yore ji nga xale da nga koy jubbanti ba muy tooy doo xaar ba moo bu ne léegi nga bëgg kaa jubbanti du mën a sotti yàlla nga tàmm soo la nga tàmm la ba ni xale nga ñëpp na dem leen liggéey daf leen ni daf leen naa bu baa ñu tàmm waaye yàlla bàyyi bu heure bi ngay wax du doog feeñal sa coona dem nga liggéey nga dem indi lu ndogoo tey ji fekkee sama taabal bee nga yaakaar doo ndogu de wax naa la ko rek. en tout cas daal man maa demul fenn comme que nag man maa leen ko yore nu continuer noonu xale góoru toll na ñoom seen morom ñëpp a ngi liggéey ñoom ñu tëdd fii di nelaw naa man maa leen ko yore comme que man maa leen ko yore dew ma. ah noonu nga ko gisee. toogal yàgg fi na daaw. waaw demal sim man maa ko def sax du ma toog fii sax di ko benn ngay génn di wax li nga xamaat maa ngi dem sama yoon ah moom it du génn sax jaar fu ma gis ko sax moom it tudd rek moom. sëñ bi noo def. sant yàlla bu baax. ah boo dee liggéey laa doon wut. liggéey. waaw. liggéey maanaam liggéeyu raxas oto. waaw raxas rek laay def. est-ce que mën nga raxas oto. ba jàpp mën ba raxas rek laay def. yow paa nga may nuurul de. ci liggéey bii liggéeyu xale la de. waaw yu barki démb laa doon féete sama 10 ans. fan. 10 ans barki démb laa ko féete 10 ans laa am maa ngi nii. yow nuuroo ma ko am 10 ans de. monsieur ba liggéey wax waay. liggéey bi liggéey bu métti la de. bëgg naa. li liggéey jour wala weer. yow loo liggéey loo jox baax. mais fu mu nekkee dama la bëgg a effet comme nee nga ni yow doo paa. ayca mën nga liggéey bi. ayca. mais léegi mën nga liggéey bu baax daal. billaay bu daal ayca. ah waaw baax na defi ayca yow doo bëggee sax taatu oto mun naa la ko raxasal. ayca ñëwal.
ah bon yéen man mi seen baay dem liggéey kon yéen a ngi fi tëdd la ma ñam fee ngeen ñam fii sox fa dee